bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi tey nag ñoo ngi ñëw fii ci studio Xaatimatul Munaajaat ànd ak ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Mbacké mu fas yéene ñoo jàngal wolofalu Serigne Saalihu Mbacké boo xam ni Serigne Mouhamadou Sy mu Serigne Malick Bassine Sy moo ko bind bismillahi rahmaani rahim wolofalu Serigne Mouhamadou Sy Xelkom a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi alladi yaxtassu bi rahmatihi man yashaa wallahu dul fadlil aziim bismillahi yal mu'iin ci laay dalee samay waxiin ci laay dalee samay jëfiin ak barke Sayxu Saalihu bismillahi yal mu'iin ci laay dalee samay waxiin ci laay dalee samay jëfiin ak barke Sayxu Saalihu mboolem murid yi delsi naa di sant yàlla rabbana moom ki ma wàcce addina jébbal ma Sayxu Saalihu man sant yàlla war na ma moom ki ma bindu boole ma ci giiru bani aadama booleeti maag Seex Saalihu jàppandi woon na sun boroom mu def ma mbaam mu am boroom buy roddi jaaye paan juróom te duñ ma jox Seex Saalihu mbaate mu def ma gëléem gura yërëy gudee si yéem guy saf xorom fii ba mbuleen di teggi Sayxu Saalihu ma sant yàlla mi xakiim moom ki ma def ci yërmandeem ci xeetu Mustafal Karim xariitu baayub Saalihu alfu salaatin wa salaam alayhi bil aalil kiraam li feeg muriid ya nekk ndaam du sopp baayub Saalihu manoon na ma def nasaraan ma weddi mboolem alxuraan mbaate yoon may jabaraan te kon ma réere Saalihu xamittu shukran laa yariim lillahi rabbiyal xaliim moom ki ma jox Sayxul Xadiim mu boole maag Seex Saalihu manoon na ma doonub juliit te duma jëf-jëfi juliit sakkaa di ànd kii juliit yu sopp baayi Saalihu ma jël sant Sayxuna Ahmadu Bamba jaddina moom ki ma faggul ajjana ba boole maag Seex Saalihu alayhi fi kulli zaman ridal karimi zilminan maadaama ahlu dal watan di sopp Sayxu Saalihu manoon na ma doonu muriid te nekk Fuuta wéete wéet te duma gis benn muriid buy tudd Sayxu Saalihu sàccant foofii la dale yal na ma yàlla dimbuli baa mën a daldi àggale cant gi jëm ci Saalihu ma jàll nag sant gi tax ma jékki fii di tala wax cant gu wér te yàlla tax jaajëfe Sayxu Saalihu sant la rekk moo ma war te di la jàngal tey dikar ak di la ñaanal ndax nga wér ba gudd fan ni Saalihu jaajëfe Sayxu Saalihu jaajëfe Sayxu Saalihu jaajëfe Sayxu Saalihu jaajëfe Sayxu Saalihu billaahi barke Sayxana saa xol bi tey jii sedd na mel na ne maa ngi ajjana ngir liñ ma booleeg Saalihu saa xol bi tey jii sedd na sama rongañ yi toq na ci sama xel mi bi mana kay sant Sayxu Saalihu sant ko moo di sant buur yàlla mi xam ne mooy xafoor kon nag ma jug sant ta buur jaajëfe Sayxu Saalihu sant ko sax de lottu naa ci wóor na yàlla rabbana xanaa damay yéene tanaa jaajëfe Sayxu Saalihu
santu ko sax de lottu naa ci wóor na yàlla rabbana xanaa damay yéene tana jaajëfe Sayxu Saalihu yaa rabbi dolli nu cofeel ci moom ta dolli koy ngëneel ta jàppandil ko luñ jafeel bi man samaahu Saalihu jullit yi maa ngi leen di woo muriid yi maa ngi leen di woo adduna bépp laa di woo ci sant Sayxu Saalihu ku dib jullit ñaanal lema ku dib muriid ñaanal lema kuy mbokkukaay ñaanal lema saa sang bii di Saalihu na ñépp maase ñaan ci barke shahru Ramadan sëriñ bi wér te gudd fan yal nag dundam di Saalihu kiy woote mooy Ahmadu Si satub sëriñ Maalik Si doomi sëriñ Fadilu Si muriidu Sayxu Saalihu kiy woote mooy Ahmadu Si satub sëriñ Maalik Si doomi sëriñ Fadilu Si muriidu Sayxu Saalihu yàlla na leen yàlla yërëm digal ridwaana jawrinam mu yóbbu leen Daaru Salaam ci barke Sayxu Saalihu xerawlu leen maa ngi béral lenn ci mbir yim ma defal te lu ma lim nag desal ndax kii di Sayxu Saalihu budul kanam moom ma torox ne kon dana xëy ni sërëx ci kambu gog kuñ ca bamax doo dégg Sayxu Saalihu lim ma defal ci ay njariñ lottu na képp kuy sëriñ ca yàlla buur bi moo xereñ moom kii mu booleeg Saalihu mu jël ma tàbbal ci këram te di ma lim nag ci ñoñam léeg-léeg mu wax ma ak bëggam jaajëfe Sayxu Saalihu moo may digal lu may jariñ te di ma sotti ay njariñ ak lu mbir yi jafeñ-jafeñ jaajëfe Sayxu Saalihu moo may jariñ te du ma lor di ma dëhël te du ma wor moo tax ñu may fayali bor jaajëfe Sayxu Saalihu moo may xamal di ma amal di ma defal di ma dëfal di ma fegal li ma ragal jaajëfe Sayxu Saalihu moom du ma jey te du ma nax te du ma laaj te di ma jox te lépp yàlla tax jaajëfe Sayxu Saalihu damay sagal di ma bégal te du ma woo di toroxal te du ma xas du ma xatal jaajëfe Sayxu Saalihu damay yaram di ma muñal yaatal ma lool di ma teral te di ma reeral di añal jaajëfe Sayxu Saalihu xottil na may mbubb ma sol xottil na may tubay ma sol wutal na may dàll ma sol jaajëfe Sayxu Saalihu sëriñ bi mooy sama tabib moo suturaal samay ayib ba tax ñu jàppee ma ku jub jaajëfe Sayxu Saalihu mbaaxug sëriñ bi moo ma yiir moo tax ñu teg ma nit ku wóor mooy ki ma xam te duma weer jaajëfe Sayxu Saalihu moo tax ñu may wooye sëriñ moo du taman aw ma njariñ maa gën a ñàkk yoo njariñ jaajëfe Sayxu Saalihu wallahi moo bari njariñ mooy sama mbër ma di ko kañ waaju ko songu ne fëlëñ jaaraama Sayxu Saalihu lim ma defal moo dàqu nguur ndax bis bu set ma añ ba suur bu reer jotee ma reer ba suur tey sant Sayxu Saalihu te bis bu set ma naan kafe te duma yalwaan loo defe lépp këram laa koy defe jaajëfe Sayxu Saalihu ci ay tabax laa di fanaan ndox maa ngi nii di walangaan may sangu tey fuuta ka naan tey sant Sayxu Saalihu sëriñ bi moo di jënn waay moo fi defar dooma ki baay foo dégg ji daara sa waay fudul fa Sayxu Saalihu léeg-léeg ma dox ba yam ci waay mu di ma jox hadiya waay te mos xamul kuy sama baay li wajhi Sayxu Saalihu
bul foog na lii ma lay limal man moodu rek la koy defal mboolem rijaal yi ma nekkal fii daari Seyxu Saalihu ku nekk nii la koy defal man nag bari waxa waral am xol bu sedd moo waral may sant Seyxu Saalihu diglul ma wax la li waral ma jël kayit yi di yaxal dellooti jekk di béral sàccanti Seyxu Saalihu xam ngeen ne pepp bu sikul ñi ji ko muy taw tëbawul yàggaana bum xëyee di mbool lii moo ma dal ci Saalihu fu bàq tooyee peppu sax gannaaw bi miŋ ci suuf ñu tex waaju ku bëjjul du xatax taman ci dàggaay Saalihu waa mi xajul ci ëb gëmu ak géej ma nee su koo limu kerit ma nee su koo nëbbu lii moo ma dal ci Saalihu sëriñ bi lii mu may defal nii la demee ci sama xol ma nee su koo ñàkk béral jaajëfe Seyxu Saalihu sun jëmm yi lim ciy fere ma nee su koo lim daa bari guddeeg bëccëg muy kër-kër yi moom kii di Seyxu Saalihu nayul ci liñ ko wërsëgal ay nagi nag lañuy rayal ci at mu nekk ngir bégal moom kii di Seyxu Saalihu luñ soxla daf nu koy wutal ngir bëgg rekk buñ sonal sun mbokk yi ci luñ mënul moom kii di Seyxu Saalihu moonu feral di nu yafal moonu manal moonu xamal te lépp yàlla tax gëmal jaajëfe Seyxu Saalihu dundi bi doy na ndox mi doy téere yi doy na sëri yi doy suukar si doy na kafe doy jaajëfe Seyxu Saalihu jënd nga téere jàngulu tabax nga jàkka jullilu waxtu wu jot nga noddulu jaajëfe Seyxu Saalihu wàcc nga Mbàkke ñoo ci des kaay leen nu sant moo fi sës ji daara moom fu ngeen ko gis fu dul fa Seyxu Saalihu maam ya bañuy sàkkuy ngërëm dañ daa yalwaani doora am luñ lekk mbaa ñu naan ndaxam nañ sant Seyxu Saalihu nañ sant tey toppu ndigal sëriñ bi lii mu nii defal war nañu xam ne kat warul nañ sant Seyxu Saalihu amul nu ñun luñ ko defal te lépp moo nu koy defal sun bopp daal lañ fi neal nañ sant Seyxu Saalihu sëriñ bi nii mu nu yore lottu na way jur yu bari yaa rabbi yàlla bun sore ak sang bi di Saalihu ñun sunu daara del na xel ndax suñu daara nii mu mel te kii nu àndal am na xel moo tax mu tudd Saalihu turam wi jëfi lay misaal mooy ki nu yiir ba duñ ñu laal fi sunu gaal géggale gaal moom kii di Seyxu Saalihu lambu tuul li muy jëfe aarif la kii lu ngeen defe yàllaa ko wan nañuy defe muy jëfi Seyxu Saalihu zaahir si baatin lay misaal Bamba di géej muy sunu gaal ki nuy yóbbu fadul jalaal mooy kii di Seyxu Saalihu mooy sunu yaakaar feenu jëm ak fii nu nekk ak lu nu am moo nu gënal lépp ndaxam jaajëfe Seyxu Saalihu yàlla na gudd fan te wér ci barke sooratul baqar mucc ne sooratul xamar moom kii di Seyxu Saalihu daaru salaama geenu jëm yal nañ fa yëkkati mbiram te fekk nag ñoŋ fa wetam ku nekk naa yaa Saalihu amiina yaa rabbi amiin bi jaahi xayril mursaliin salli alayhi yaa mu'iin ci barke Seyxu Saalihu li tax ma jug di welweli laa leen di bëgg fàttali sàccant laa di feddili gujam ci Seyxu Saalihu ndax yàlla nee na fadkuru bu leen ma fàtte washkuru dee leen ma sant fasbiru nañ roy ci Seyxu Saalihu di sant tey muñ di dikar
di wéet di wérd tey fikar di noddu tey julli fajar tey sant Sayxu Saalihu ndax santa war muriid bu ne ci wépp waxtoog saa su ne ak fépp fum fi man di ne jaajëfe Sayxu Saalihu moo tax ma jug di werweri di jéema saddaka jori di jàng tey jéema tari ngir sant Sayxu Saalihu ndax léegi fan yi guddatul te xaw ma kañ lañ may dajal moo tax ma jug di leen xamal ne sant naa Seex Saalihu danaa ko bind bàyyi fi def ko ci band bàyyi fi inshaa rabbi mu ne fi di sant Sayxu Saalihu muriid yi maa ngi leen di xamal mbokk yi maa ngi leen di xamal xarit yi maa ngi leen di xamal ne sant naa Seex Saalihu yàlla na gudd fan te wér yàlla na cëram yépp sawar na yàggunoo jiite fajar moom kii di Seexu Saalihu yàlla na weex tàllak bi jaaw te bum xelam dellu gannaaw bay jaawale démb ki daaw moom kii di Sayxu Saalihu yaa rabbi yow sunu boroom yow mi amul fenn moroom te lu fi nekk yaay boroom bàyyi fi Sayxu Saalihu yaa rabbi yow sunu boroom may nu le ni sakku fa moom te mooy ngërëm yu deesi yéem moom kii di Sayxu Saalihu sun witte mooy àgg fa moom nde mooy àgg fa sun boroom giñ naa ni mang fa sun boroom ta nekk fii di Saalihu làqu nu ñoŋ fi sa gannaaw xalaatu noo dellu gannaaw te loo nu sant nu ne waaw yow mii di Sayxu Saalihu lu mën a xew lu mën a am sëriñ bi noo ngi nii nërëm fi seen kanam di wun gërëm yàkki la tudde Saalihu sun la moye nanga du baal taxam ne day lu ñu teyul liñ bëgg mooy sax ci ndigal fuñ tollu Sayxu Saalihu yal na nga làq ay ngërëm fa yàlla buur beeg yónnenam ak Sayxu Bamba jëwrinam joojee la tudde Saalihu ñu nit ñu làq say ngërëm ne kon ñu làq seen ngërëm say ngërëmay seeni ngërëm yaa leen fi wuutu Saalihu doo def lu yàlla diglewul defoo lu yonnen bi deful doo def lu Seex Bamba yëgul guddeelu fanni Saalihu alayka yaa sayxi abad ridwaanu rabbina al ahad bi qul huwa allahu ahad wa man hawaaka Saalihu nee leen amiin te digluwaat saa xol bi fuur na fadduwaat saa xel mi xaaju di xalaat num sant Sayxu Saalihu yellante kon ma mën a way ba mel ne maam Muusaa ka tey mbaa Kaabak Buusayri kay ba way fi Sayxu Saalihu ayaa aliimu may ma xel muy ball nekk sa yaan di wal te boole maak faw ndimbal may sant Sayxu Saalihu baaqil qadiimu may ma wér xabiiru ak xam-xam bu wér baa man di jëf tey wax lu wér ci kii di Sayxu Saalihu xaaral ma juguti kayit ak xalimaa ki daayu xóot te jekki fii bindi bayit yu jëm ci Sayxu Saalihu géwal bu nekk sañ nga way géer ga defar sa baayi baay man moodu kon ma jéema way najlal xadiimi Saalihu sëriñ Mamar ma ñuy siyaar mook Sayxu Maalik ñooña ñaar Bamba di géer ge leen defar te moo di baayi Saalihu ku nekk sañ nga roy sa maam Ahmadu kon royal sa maam Muusaa ma daa ànd ak sa maam di fekk baayi Saalihu Muusaa ki Maalik yooya gaa ñoo mas di bokk lépp waay daanañu bokk ab jataay di sant baayi Saalihu Muusaa ki Maalik yooya gaay ñoo mas di bokk lépp waay daanañu bokk ab jataay
di sant baayi saalihu kii moo di kooka nañ di ñoom xaadim jugal ñu rey ca ñoom ñaar ku nekk am na doom jum tudde sayxu saalihu way ci wolof bu doonu yoon maam njambe mooy ka ko lefoon déjji garab ya fa newoon ngir tagg baayi saalihu moo xall ngir mi gaayi aw di waaxu tey jooru ca kaw ngir tagg seex bamba kanaw yonente bii di saalihu ba tax mu xëy ka tudde doom dellooti ñaan sunu boroom mu jox ko mbool leew mi jikoom ba ñépp naa ko saalihu jaaraama seex muusaa ka yow sa mboor la ñuy xeñtoo ko naw di làmbu tey woote ca kaw ngir nañu ñaanal saalihu way wa nga noon ci saalixiin ci sawu jant ak faneen yàlla na saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi ñaan googalaay amiinu fii yàlla na sëñ bi yàgg fii yàlla na mbokkam yi yàgg fii yàggug yonen ba saalihu mam jàmme yàlla nañ la saxal daara salaama gañ dëhël mboolem ñu baax ñii teragal ci barke sayxu saalihu yàlla na la buur yàlla teral teraanga joj raw na sa xel ci barke way nga wayal Seex Bamba baayi saalihu sa doom yi yal na ñépp am gudd fan ak wér gi yaram sa sëdi yal na ñépp am ngërëm fa sayxu saalihu kon bismillaahi barke maam Muusaa ka wera kaanu daam kennu xamal xayral anaam ak baayi sayxu saalihu salla alayhi kulla xiin allahu rabbiyal mu'iin maa sihaabi ajma'iin bi jaahi sayxu saalihu allahu moo di benn buur Seex Bamba moo di genn góor gëm nañ ko ñun de gëm gu wóor ndax kii di sayxu saalihu waajuñ ne yaa di way juram giñ naa ci yàlla sun boroom bis penci doo fa am moroom xad azza sayxu saalihu waajum na jàkk ne ko baay mu wuyyu kooka baay la waay boo xam ne man na ñépp baay xad azza sayxu saalihu ku ñëw fi moom mii ne ko baay mu wuyyu man doy nga ma baay te doy nga baayit bépp baay boo bokkalul seex saalihu ku muy sa maam yaa màgg maam yaa ajaban ci kum ne maam waaju mu yor mu doy imaam qad azza sayxu saalihu ku muy sa rakk màgg nga ku muy sa mag ku màgg nga ku muy sa baay ku màgg nga qad azza sayxu saalihu ku muy sa lenn baax le nga waaju ko sopp baax le nga cam su ko noonu bon le nga qad azza sayxu saalihu waaju ko topp gaawa raw waaju ko fonk gaawa xew waajum njaboote duñ ko jëw kon ñoo ngi sayxu saalihu waaju ko topp gaawa raw waaju ko fonk gaawa xew waajum njaboote duñ ko jëw kon ñoo ngi sayxu saalihu waaju mu yor santalawar waaju mu xam santalawar ku ko xamit santalawar qad azza sayxu saalihu yaa donnu sayxinal qadiim wuuti fi mustafal karim yow la rijaal yépp di yéem yaa màgg sayxu saalihu nafsi fidaa uka jëlal wa waalidayya bu doyul saay mbokk ñoom ñépp jëlal dolli ci sayxu saalihu kuy waaxu fi ku sant si tey sacc demba bunna si saa mbokk man ahmadu si jëlal ma jox la saalihu ñi ma xam ak ñi ma xamul ñi faatu ñeeg ñi faatuwul ñi nangu ak ñu nanguwul jox naa la sayxu saalihu rakka ki mag ndaya ki baay maama ki bajjanang ni jaay jox naa la ñépp doy nga waay nangul ma sayxu saalihu
nee naa naram jébbaluwaat di yeeslu tey jéggaluwaat bàkkaar yi tey wulliluwaat saa xol fi yow Seex Saalihu wullil ma xol bi ba mu nooy sàmmal ma cër yi bu ñu moy te nañ ma jéggal lii ma moy diglu ma Seexu Saalihu kuy aji dem ba aéroport gis avion am passeport melooy defeet naaru góor doy nga nu Seexu Saalihu wan la gannaaw di dem dalul saa xel me ndax dama xamul kuy nappi weesu géej gu dal ab dof bu réeree Saalihu gaaya demoon dellu si nañ sukk fi yow mel ne la fañ koo ne jugal mu daldi bañ ku doy nga Seexu Saalihu man moo du day egsi fi yow moom dongu laa ne siiw Mbàkke ku xas egsi fi yow àgg na Seexu Saalihu yaa di safiinatul amaan waaju la soobu dem jinaan dëkk fa tey lekk ka naan jaajëfe Seexu Saalihu yawmal qiyaama buñ ñu dóor lu yàgg-yàgg buñ ñu dóor ndax koo fa rammu duñ ko dóor rammu nu Seexu Saalihu bu nu fa kenn ëppi cër na ñépp ami kër yuñ dëkke tàggoo ki naqar fekk foofa Seexu Saalihu yal na nga am li ngay mébét fi nun nu am li nuy mébét fi yow te ñépp jiitu cat ci barke Seexu Saalihu nee leen amiin tana salaw xeraw lu leen ma maa ngi ñëw di roy ci maam njambe ca kaw di tagg Seexu Saalihu amul moroom Seex Bamba jox na koy meloom yonen ba teg ca ay jikkoom moom mii di Seexu Saalihu addina mus la tax mu xëy bis penc rekk lay xarool la muy xëy di liggéey moom kii di Seexu Saalihu baykat yi moo di seen imaam te mas la lekk am mbayam ku weddi laaj ko ay magam moom mii di Seexu Saalihu deful ko topp bakkanam du dox di boddi kuy ñoñam way joxe yaag ñay laaja yam fi kii di Seexu Saalihu yàlla ak sëriñ bi lay defal suñ la waxoon li muy dundal ci ay mindeef nga ne amul déggal ma bàyyi Saalihu man kaana lillaahi la wax kaana allaahu lahoo li tax yàlla ku jëf mu fay du nax jaaraama Seexu Saalihu bur yàlla ne ku ko neal moomin mu nekkal la jëfal ku jëf mu fay la kon jëfal jaaraama Seexu Saalihu topp ko topp yàlla la waaw ne Seexu Bamba la sant ko sant yàlla la ku baax la Seexu Saalihu xamal mbiram yi waane la moom natti géej gi laane la ñooyam jëfal ko jagle la moom kii di Seexu Saalihu moo ëpp yërmande ko ne moo dàq yar kuy yar ko ne këram deesu fa dóor gone moom kii di Seexu Saalihu yarkat yi moo ci dàq yar goneem deesu ko dóor yar te du ko tee xam la ko war feek mang fa Seexu Saalihu ku ne këram ta sàkku am ku ne këram ta jàng xam man Mustapha xawma sikam moom kii di Seexu Saalihu du gëddi nit du jànni ko du mere nit du geddi ko kum xas ba xam du fàtte ko moom kii di Seexu Saalihu du tooñ te ku ko tooñ mu baal ku ñaan mu may la am na paal jikkoom ma ne su ko misaal jaaraama Seexu Saalihu semmal na tey jii duusi géej cik tabe buy joxe du biiñ day muuña muuñ ba bañ ya feeñ moom kii di Seexu Saalihu moo gën a tabe niiru taw te mus la jëf leen ba naw xerawlu leen du mu ko jëw qad azza Seexu Saalihu wa huwa imaamul aabidiin wal muxlisiina ajmaciin fi xasrihi wattaabiciin moo yey ci tudd Saalihu wa huwa imaamul muuminiin
والمسلمين أجمعين في عصره والمحسنين قد عز زيق زاله وهو إمام القاسعين في عصره والتابعين والمتقين القانتين مو يجتد ساله وهو إمام الصابرين في عصره والشاكرين والزاهدين أجمعين مو يجتد ساله وهو إمام الراشدين في عصره والمرشدين والمهتدين الهاديين مو يجتد ساله وهو إمام الطاهرين والراكعين الساجدين في عصره والحافظين مو يجتد ساله وهو إمام الذاكرين في عصره المستحضرين والعارفين الواردين مو يجتد ساله وهو إمام الناصحين والصائمين الفاطرين والعلماء العاملين مو يجتد ساله وهو إمام الصالحين في عصره والمصلحين والأولياء الأكملين مو يجتد ساله وهو حبيب المرسلين والأنبياء أجمعين والخلفاء الراشدين مو يجتد ساله أكملت نظمي ها هنا مدل سنت ربنا gannaaw ba way yi àgg naa ci ndimbalam lu wér a wér yal nañu nangul liñ ci ñaan ci barke saari alxuraan ak barke shahru ramadan ak barke laylatul qadar yal nañu nangul liñ ci ñaan ci barke saari alxuraan ak barke shahru ramadan ak barke laylatul qadar yal nañ ci làq ay ngërëm yu sella sell am ci ndam yëkkati ku ci jëm kanam ba faw tàggoo ki naqar yal nañ ci làq ay ngërëm yu sella sell am ci ndam yëkkati ko ci jëm kanam ba faw tàggoo ki naqar xusna bihi maxfiratan barakatan aafiyatan thumma hudan wa rahmatan ثم النجاة من غرر آمين يا رب آمين حسنا به فتحا مبين بجاه خير المرسلين وجاه حبه الأبر ألف صلاة وسلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام ما كان في الأرض سجر رضوان ربنا على الشيخ بمبد العلا ما سبح الشمس على أفلاكه مثل القمر رضوان ربنا على الشيخ بمبد العلا ما سبح الشمس على أفلاكه مثل القمر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.